dikkati na ñëpp daanaka daal ñoo fas yéene wuy ji ci dialogue ba vox populi xëyee koog man l'évidence yéene kaay naan kon déet ci dialogue national boobee ci boppam juróom-ñett ci condition daal moom la gëm sa bopp lee jàmbaar tegal nguur gi ma naan kon dina wuy jéem du wuy ji le Dakar waa naan juróom-ñett ci exigence moom la Bougane Gueye Dany teg ngir dem toog ca taabalu dialogue ba nee fa yéene kaay naan man condition la teg de Walf Quotidien naan kon juróom-ñett la ñu tollu l'indépendant naan kon ñaabari na moom Bougane Gueye Dany daal di teg ay condition moo ki militant am laas naan man demuk dialogue national ba la ñuy waxtaanee waa gëm sa bopp ña ngay tegal ay exigence vox populi naan man juróom-ñett la ñu teg juróom-ñett yooyee nee ñu bu matee mën nañ bokk le point ci naan man ma dikk ci am ma dem source a naan man maa ca mën maa ëpp doole tribune yéen kaay naan leen kaay leen nag ma xamal leen juróom-ñetti exigence yi ci invitation boobee nga xam ne jot nañ ko ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru avril ak tey ña nga naan mën nañu wuy si de waaye nag ci condition yii la ñuy ñaabaree nag toog ci benn table waxtaan ak nguur gi waa gëm sa bopp nga naan situation liggéeykat yi nga xam ne dañ leen licencié dàq leen ne leen acca ci ay société parapublique nag loolee faaw nag ñu xoolaat ko yëraat ko waxtaane ko def ko ci TDR yi ñu door a ñëw yéen kaayib des médias bi naan man waa gëm sa bopp it nee nañu ca TDR ya bëgg nañ caa gis crise économique bi nga xam ne bari na daal ñàkk gi mi ngi mel ni tulleeg màlle ci réew mi nañ ko waxtaane ca ñetteelu poñ ba nee nañu nag pouvoir d'achat bi nga xam ne ci njaboot gi la daal di laale wàcc ba maar de Italie nañ ko waxtaane yi coowal borom ñaari tuuri ci ñeenti poñ ba nañ ko waxtaane yi criminaliser ko ci réew mi liberté publique yi nga xam ne fi mu ne ñi ngi ko daal di salfaañe tàbbal géej ca juróomi poñ ba nee na riigu ca TDR ya juróom benneel ba nee ñu wàllu instrumentalisation bu justice bi nga xam ne ña ngi ko ñaabaree jëmale ko kenn du dul ci opposant politique fi mu ne ku wax ci opposant yi tàbbi kaso lii it ca TDR ya gëm sa bopp nga naan pareeguma ci juróom ñaareelu place ba application ci wàllu recommandation yi nga xam ne tukkee na ci assise nationale yu justice yi nañ ko riig ca TDR ya tàbbal géej loi d'amnistie gi maanaam tàbbal géej lépp gëm sa bopp naan ca TDR ya critique yéene kaay naan maan waa gëm sa bopp day nee ñu bëgg nañu bokk ca waxtaan wa waaye criminalisation ngóor jigéen nañ ko waxtaane jafe-jafe am jënd ci réew mi nañ ko waxtaane ñi nu dàq ci réew mi nañ ko waxtaane liberté yu nu salfaañe ci réew mi nañ ko waxtaane yii daal mani la nee ñu buñ ko wax